Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñëw nar a wax ci Ahmed Cissé ak Ahmed Khalifa Niass mu ñu doon ñaari nit yi nga xam ne nii dañuy wër ci plateau télévision yi di yàq deru diine islam di daganal ay affaire yi nga xam ne nii seen mbiru bopp la. mais avant ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. bi mujj mooy jigaale ak sa jabar te sanguwuloo set sangu set bi ñàkk sangu set jotewul dara ak weeru koor. Ah bien sûr, ça n'a rien à voir. Ça n'a rien à voir. Donc beneen bi mooy waxoon naa ko fi ni nit ki mën naa dogee jabaram comme mën naa xëddee jabaram. dogee jabaram bu dee am na ñu koy werante maa ngi leen di renvoyer ci hadis ñu xool Abdullahi ibnu Omar doomi Seydina Omar ibnu Xattaab moom bu weer wi teroo ba ba muy dee chaque jour jabaram lay dogee door a mos leneen bu ngoon gi jotee rek ndaw si moom mi ngi toog fi mu toog di xaar ki muy xaar. Abdullah ibnu Amar daf daan jógee jabaram chaque jour waaw kon nag yooyu ay précision la yoo xam ne bëggoon naa koo wax aussi diggante foonante bisu diggante jëkkër ak jabar moo xam ci leex bi nga foon wala leex bi wala fii ci tuñ yi yooyu yëpp yàqul koor. day fen. Ferme-moi. Moi je suis choqué. yow kenn invité wu la. Non, ça c'est bien. mais gis nañu ñu invité. Awa Balde. ci signé décret yi bu la ooyee ci turu nation bi dangaa war a wuy ji. am na xam ko déglu mu wax li mu wax yëpp 100% yëpp il ment waxul dëgg. ñoom am nañu ay raison pour bañ a dem ndax tey condition yi fi am ci diggante pouvoir ak ñoom ñii di kujje gi. mayu leen personne n'a raison contre la république. république personne n'a raison sur la république. dañ ñëpp bokk. kuñ ca woo war ngaa wuy ji. waaye boo ne maa lànk wuy jiwuma en réalité ñun Sénégal yi yëpp nga saag. mais ki téye sa njaboot yore yat nag ne la ñëwal. nga ne. Problème yaa ngay démarrer la. Problème yaa ngay démarrer la. ki téye sa njaboot yore yat ne la ñëwal. waaw en tout cas. waay kii ab bon waay. mais kii fokkat la. moo tax xale yi di ko këll-këllee. ñun ñi ngay koo xam ne dama ne man du ma wuy ji yéen dee leen ngir man yéen dee leen ñàkk seen bakkan pour man ma bañ a dugg kaso. li mu wax du dëgg. bu leen ko tuddee kilifa kooku du kilifa. bàyyi leen kilifa bàyyi leen bu nit waxee dara ñu ne kilifa du noonu. kooku du kilifa du dara. lan la yàlla wax ci boromi xam-xam yi nga xamante ni dañuy faral di ànd ak nguur guy mbugal askanam. doyal naa sëkk je suis député. Sénégalais yi jommi nañ di yow. man ñun lii nañu mën a wax loolu daal. sànq am na ku ma gis mu méngalee la ak Ahmed Cheikh Serigne Ahmed Khalifa Niass. non man maa ko raw. ah ok. franchement. man maa raw Ahmed Khalifa ci xam-xam. loolu foo ko teg balaa may. Cheikh Ahmed Cissé dégguma li nga wax de. foo ko teg balaa man may. Cheikh Ahmed Cissé. maa raw suma baay suma sëriñ suma kilifa Ahmed Khalifa ci xam-xam. foo ko teg. balaa may yeggali question bi. lim bind ak lim wax bi ma ko liiree. fekk na ma xam ko bi ma nekkee xale. te xam-xam ci wax ak liir rek leen ko mën a xamee. fii laa ko teg dama liir téeréem déglu ko mu wax la muy wax moom. bi may foy école laa ko daan xam. donc bi ma màggee ba nàmp ba fer bay nàmpale yemuñ ñi xam-xam nañ li ma wax ñi xamul. docteur bi. mais nag moo ma gën juddu moo ma gën jikko. moo ma gën a baax moo ma gën a yaatu moo ma gën a tabe. mais xam-xam rek ci ngëneelu yàlla moom maa ko ëppale. am na démb benn wax bu mu wax que ni nit boo wooree ba ngoon jot wala boo feebaree mën nga naan ndox mën nga naan garab yeggali
teg si mu ne boo wooree ba ngoon jot mun nga fa bàyyi lekk gi dem ndogoo sa soxna. waaw ci islam man def naa ko ba jur na polémique nga leeral ñu. ci loolu. en fait Ahmed yenn saa da ngeen di xam ne waxeewul chariatu muhammadiya mais dafay waxee yërmande yàlla. ci yërmande yàlla nga feebar yàlla bëggut nga lompoñ mën ngaa naan garab ngir faju am yéene koor yàlla fay la koor mais du sunna de. waaw yërmande yàlla la waxee xam nga Ahmed wax na fi ne. mën nga biiral jabari jàmbur ngénte jot ñu ubbil la nga ngénte wax na dëgg ustaas yaa ngi ràppe yi di wax yu rëy xamuñ dara Ahmed dafay junj kàmbal la bàyyi la ci biir woo la nga ñëw mais wiiril kàmb gi rek na ko na nga def xataraayu bëgg yi xam nga loolu nu muy demee yow nga gëmmentu tëdd man ma gëmmentu tëdd ci biir nelaw xam nga tey ku dem sa kër da ngay jàpp ne sa jabar rek a fa war a tëdd jëkkër ji su ñëwee dafay jàpp ne jabar ji fekk benn sërëm wala keneen tëddoon na fa conséquence bu ne mën naa xam nga fu lislaam demee bay sóoraale julli taatu neen xam nga yow sa xel nangu ko Sénégal dem bañ rafle ba amuñ yére man suma xel nangu ko mais l'islam prévoir na ko fu l'islam prévoir que bu la xiif jotee yàppi mbaam pour nekk fa ak sàngara yéyéel ba naan lépp la prévoir quoi donc ci prévention loolu am wala ngeen daje woon gàmmo wala ziyaare wala baal dama tudd gàmmo rek mais pas gàmmo quoi jotaay quoi jotaay waaw yow xamoo ne kii sa jabar la moom xamul na jëkkër nga ngeen nekkal ko jo sukko aaya ba daanu seen réflexion xel doomu aadama door a ñëw nga xam ne kii kat du suma jabar foofu biir mën na fa am parce que du laal yu bëree biiral daanu rek ay biiral yow nga xam ko sa honnêteté may la nga ne ko ah yaa Moussa man de démb ki tëddoon fi yow laa ko foogoon waaye ndeke Cheikh Ahmed la lii la ma def Cheikh Ahmed wax ko xam yaa Moussa xam na ne Cheikh Ahmed a rëkk jabar léegi su biiree yaa Moussa dafay am droit dem ngénte ji doom jooje du doomi njaalo doomu erreur la dañ lay may ci erreur nga ngénte doom ji ci sutura mais su fekkee ne nag da ngaa njaaloo ak jabari jàmbur nga consciente moomoo ko borom jëkkër ja moom doom ji masala bii la Ahmed doon indi mais leeralu ko sénégalais nii bañ mën koo nangu mën a caan rek ngeen di fuurale tànk sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo gis nañ kàddu yi nga xam ne nii Ahmed Cissé yëkkati na ko ak Ahmed Khalifa Niass ñu doon ay ñaari nit yi nga xam ne nii dañuy yàq diine islam ku leen topp dañuy sànku dañoo réer ba pare bëgg réeral sénégalais yi ñu doon ay nit yi nga xam ne nii nag dañuy dagganal ay affaires yi nga xam ne nii diine l'islam waxu ko ay affaires yu ñaaw la ñuy wax ay nit ki mën nga ndogoo sa jabar ay nit ki mën nga def lii mën nga def laa mu doon ay kàddu yi nga xam ne nii nag ay kàddu yu ñaaw la ñun Sénégal dañoo am ay mag yu baax ay mag yi nga xam ne nii ñoo fa andi diine l'islam te l'islam dafa wax li nga xam ne nii mooy koor dañ koy def pour jaamu yàlla mais pas ñuy wër ci télévision yi di def ay émission yi nga xam ne nii dañuy réeral sénégalais yi te Sénégal bari na ay ndaw yi nga xam ne nii dañoo desee xam seen diine te ñii ne ku leen topp dañ lay réeral sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf